la ilaha illallah lam Sénégal léegi maa ngi koy vidéo day neex barki yéen ci bi ahlu lam Sénégal diggante Sokh Toubacouta diggante Sokh Toubacouta ndeysaan man daal namm naa combat bi tey ndeysaan namm naa combat bi barki yéen ci bi diggante Sokh Toubacouta ndeysaan ahlu lam Sénégal yéen a ngi am yëngal yi ci vidéo yi ndeysaan ci kanam barki yéen ci bi dama gis ngeen génn commentaire waaw waaw barke Rasulullah combat bi ne kenn du ko lijjanti